asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi fi teew di ko jaarale ci waa Waarwi TV ñëwoon fii ci Daarul Karimil Mahrousa ci buntub Serigne Cheikh Massamba Mbacké ñu fekk fi kilifa gi di Serigne Mouhamadou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi ñu ñëwoon di siyaara ci màggal gi ak di laaj lenn ci li tax ñu war a màggal sëñ Massamba Mbacké. defe naa sëñ Massamba ku ne xam na ni am na ay yëf yu bari yu war a tax ñu war koo màggal. bis ba nga xamee ni Serigne Touba wax na ni xasida yi ñoo sàkku ci man Serigne Massamba di liggéey ci ñoom bis boobee rek jar naa màggalal Serigne Massamba. bis ba nga xamee ni Serigne Touba gëstu na ca azal bañ wan ko fa jëmmi sëñ Massamba ak kam war a doon mu fexe ba Serigne Massamba am nga xam ne moom la ñuy tuddee création nga xam ne moom moo créé sëñ Massamba day lu biire loo xam ne rek desu ko mën a wax ñuy dégg waaye ña ko war a xam danañ ko xam xalaat ci bis boobee ak xalaat taxawaay boobee rek war naa tax ñu màggal sëñ Massamba. bis ba nga xamee ne it Serigne Massamba Mbacké wax na sëñ Touba wax na Serigne Massamba ni ko toogal nii sippiku naa ci yow képp ku ñëw jëm si ci man boo ko doyul ca la muy wut si ci man na wàññi ko tatoog digloo bis boobee rek war naa tax ñu màggal sëñ Massamba. kon bés ko deelim du jeex waaye la ci ëpp solo ci dëkkam bu tedd bii ngeen fekk fi jàmbaar ju tedd wutu jàmbaar moom mi nga xam ni Serigne Modou Faty Khary Mbacké moo ko ñaan wax suñ boroom ni ko dama bëgg nga delloo sil ma sëñ Massamba ba sëriñ bi ganee àddina mu sant yàlla wax ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ma delloo sil sëñ Massamba ci kaw suuf. ku xam sëñ Cheikh aw doxinam ak nam doon doxe da nga xam ni jëmmi sëñ Massamba juñ delloo si la kon yooyu yëpp ku ko dajale rek war na tax ñu màggal sëñ Massamba waaye dañ ni ab juddoom la ñuy màggal ku mel noonu nag yooyu yëpp daje ci moom defe naa bis ba la ko yàlla may boo ko jëlee nag di ko màggal yi ñu tudd yëpp rek dugg na ca biir loola. kon yéen a ngi fi fekk jàmbar joo xam ne sëriñ bi jaarale na ko fépp fu mu ko war a jaarale ba mu xam ni bu toogee ci toogaayam du ko ëpp du ko yées mu teg ko fi mu doon coobare suñ borom te nangu nañ ko bu wér nag muy koo xam ni képp ko xam sëñ Cheikh te xamu doxinam da nga xam ni noonu rek la ginnaaw sëñ bi di mën a demee moo di képp kuy gëstu sëñ Cheikh boo jàkkaarloog moom man nga ni jëmmi sëñ Cheikh de xañ na gisuñ ko ca nañ ko miine waaye jëf jaag nam doon doxee lépp da nga ko fay fekk. kon moom mu ngi fii ko way jur wa dëxal di ko màggalal bis ba nga xam ne daana ko màggal ànd ceeg ay kilifaam nag mi ngi jot li bu baax nuyoo kilifaam di sunu sëriñ Cheikh Mouhamad Fadel mi nga xam ne moo yelloo jotaayu sëñ Modou Faty Khary te moom mii ba mu toogee di sëñ Cheikh rek la wax ni sëñ Cheikh yaari liggéey la yoroon benn bi ba mu ca noppee jébbal na ko Cheikh Mouhamad Fadel benn bi ba mu ca noppee nag bàyyee na ko ak njabootam ñu fas yéene dox jëm ca loola. kon moom defe naa ku ko xam booba mu waxee wax jooju ak léegi kenn gisagul mu jëf wala mu wax lu waroog la mu waxoon ci jotaay boobu. kon ñu ngi koy sant moom sëñ Modou bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lépp loo xam ni yéene na ko ci liggéey waajur wu teddoo mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom ñun ñëpp bañ a am benn ndog. kon ñi ngi màggal sëñ Massamba ni ko ñëpp di màggale waaye nag fii moom am na xusuusiya ju fi am joo xam ni faaw ñu tudd ci aslëf
moo di màggal sëñ Massamba yàlla na fépp waaye fii ñu koy màggale ci barabam bu tedd bii nga xam ne moo ko sañ ci ndigalul sëriñ Touba bi mu ko sañcee mag ma ko fi njëkk a fekk di ko ndokkeel daf ni ko daarul karimil akrami daarul muna wal karami ussisa fil muharrami bina ahadul karami kon karam jooju nekkoon ci moom la fi bàyyi liggéey bi ko sëñ Tuubaa daan liggéeyloo lépp lu ko sëriñ bi nii lii nanga ko suturaal fee sëriñ bi tëdd tey fa la ko def kon barab bu ñuy màggale sëñ Massamba defe naa bee ci gën a yey ku ne xam na ni fépp fu ñu koy màggale sëñ Cheikh am na fa wàccuwaay waaye nag fii mooy wàccuwaay bu mag bi nga xam ne képp ku aju sëñ Cheikh màggale ko feneen fu fii rek day doon ak njumte ci ñun ba tax na sëñ mu teel naa ñëw lool ànd ak mbokki taalibe yëpp di ko màggale na ko wayjur wa daan màggale yokk ko ba mu gën a yaatu ànd kooki rakkam ak i jëwrinam waa daayira beeg daayira yi sax laay wax ñoom ñëpp ñu ngi ci màggal gi kenn ku ci ne rek yaa nga fa la sëriñ bi teg di wéyee ndigal la nga xam ne moom la sant ci bis bi kon ñu ngi leen di sant yéen waa presse yi fi teew ak Touba Fall gi nga xam ne sëñ Cheikh ndigal leen fi yabal di leen sant bu baax di leen gërëm ci turu sëriñ Modou ñun nag suñu waxi bopp ci moom mooy dañuy ñaan yàlla mu guddal fanam te wéral ko ba lépp lu mu yéene mu def ko ndax xam nañ as lëf loo xam ne yàlla dogal na ñu xam ko te yàlla ñu ko xamale waaye sëriñ bi day bi mu ko fi teg lum ñaan suñ borom la ba ya war a daje ci moom yëpp mu daje ci moom mu teg ko fi wan ñu gannaaw kon sëñ Cheikh jugu fi nañ maase xam loolu te lépp loo xam ne ak bëggam la ñu cay góorgóorlu suñ kam kartan lépp luy ay teram rek ñu bañ ñu caa seen kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ñaanal taalibe bi yëpp ba fépp fuñ bëgg a àgg ci liggéeyu sëriñ bi ñu àgg fu ko kawe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.